nag yeneen soo jëlee immeuble yi ñu joxe fii am na ci yoo xam ne sax malheureusement joxe nañ ko ba nit ñi raser ko. mais am na ñu récupéré quand même. lépp la ñu récupéré amul buñ ci bàyyi jël ay immeuble xoolal fi gars yi doon jouer tennis fii ci corniche bi ñu jël ko jox ko ab étranger ba mu raser woon ba pare loolu ay milliards yi milliards la. ngeen récupéré waat ko. ah bien sûr lépp la ñuy récupéré parce que alalu Sénégal la te loi moo ne patrimoine bâti immeuble boo xam ne dañ ko tabax ba noppi kenn mënu koo joxe lu dul jaar na assemblée nationale moo ko war a autorisé. encore l'assemblée. assemblée moo ko war a autorisé. mais nit jóg toog ci bureau ñi ko def domaine ak ñi leen ko digal ñoom ñëpp dinañ ko layoo parce que li ñu def c'est grave moo tax am na ci loo xam ne en nature la am na ci loo xam ne loo mënut a wax la mais di nga ne ki signé lii te waru ko woon signé am nga njort ni am na lu ne ci suuf ndax signé wu ko parce que rek dafa bëgg a sànq Sénégal. donc mais le principe d'avoir signé ça c'est une faute grave kooku nañ ko woo mu layoo ko mais su ma bëggoon xayma dina jafe am na loo xam ne rek mën nañ ko xayma. moo tax non suñ ne par exemple ba léegi jafe na xayma ba léegi mais suñ ne surfacturation am na. xale bi nekk Azer li muy def actuellement boo demee ba lu ñu facturé woon nga économiser 2700 points de vente point de d'éclairage 2700 ci ay villages xam nga loolu bëri na loolu ñaata la war a doon ci ay milliards foo war a andi courant bi te lépp ñu dugaloon ko ci mbir mi mu waroon dugg ci ay poches. xam nga loolu soo ko évaluer mën nga xam après ñaata la. mais am na ñu ne nag warul leen a woon a renégocier waat ak koo xam ne dañ ko dafa nekk à l'origine de surfacturation. déedéet surfacturation yi ma nga jóge fële c'est-à-dire. ci Sénégalais yi tey dafa jóge ci diggante ki nga xam ne moo gagné marché bi ak ki mu sous-traité mais même su doon ki ñu fekk la mu gagné marché bi marché bi commencé na ba noppi marché yi commencé bëri na man dama lay woo nga ñëw may la lii ngeen waxante woon lii baaxul ci Sénégal changé naa ko wàññi naa ci lii demal nga liggéey. kon ku ci nu nga war a renégocier du nekk lu ñuy résilier ak yooyu mais da koy renégocier da ngeen koy procédure ngeen di su dee marché la. lu ñu mën a par exemple tey suñu gaz bi. mais doo jóg ne dàq naa BP. et man su ma defee samay évaluation ba gis ni li ñu ne moom la ñu investir ci phase développement bi dañ ko doubler te amul justification. ma gis ni à la base ni ñu joxoon affaire bi Timis moom mu jox ko Cosmos jox ko BP baaxul te ma bindoon ko sama livre. ak yeneen su ma ko dajalee yëpp dama leen di woon ne leen kaay la ñu toog ci table bi. mais daam ñaari dossiers yoo xam dañuy dégg opposition bi. ma wax rek dama naan kaay la ñu toog ci table bi. ñun renégociation la ñu mujj xam nga neewuñu résiliation. parce que nit ñi dafa mel ni tubaab dégguñu ko. renégocier ki nga fi fekk ngay renégocier la. ñun on n'a jamais dit on résilie. ki nga fi fekk nga xayma li mu def nga ne lii baaxul da nga ko naan kaay ñu waxtaanaat ma jël ci li nga xam ne intérêt Sénégal la. est-ce que mos nañu wax ñun dañuy résilier contrat yi est-ce que mos nañu wax dañuy nationaliser li ma bind yëpp ci samay téere li ma wax yëpp ci samay conférence mooy on va renégocier. donc suñu toogoon ba gis ni pétrole bi gaz bi or ba nekk fële la ñu négocier woon baaxul ñu xayma ba gis ni lii la ci Sénégal di ñàkk te am base bu ñu renégocier parce que renégociation lu jafe la les contrats sont bétonnés dafa am lu ñuy wax les clauses de stabilisation ba tax bu problème amee ñoom chambre arbitrale bi nekk Paris la ñuy dem loolu la ñu bind ci contrat yi mais jafe na tekkiwul ni mënuñu koo def mais bu la dajee dama lay woo ñu toog may la sëñ bi man de gënalu ma ñu egg fenn fi mais nañu waxtaanaat parce que yow li nga ci am dafa ëpp te lii alalu Sénégal la dama bëgg nga bàyyi lii ak lii mu dellu si ci réew mi noonu la ñu mus a wax ñun te noonu lañ koy doxalee. ak Azer dañu gis nga jël Jean Michel yëkkati ko bi ñëwee Dakar Arena.